ولا تؤاخذنا بما تعلمه منا يا عليم حققنا بحقائق العليم ويا عليم خلقنا بخلائق العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فضيلة الشيخ، أصحاب المعالي، إخواني أخواتي في الله لله وإلى الله، نيابة عن شيخي هذا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi ñuy teg sunu nuyoo rek ci nuyoo kii doon wax léegi ndax moom waxul woon man maa doon wax ma bëgg nag mu wax. am na koo xam ne kii mën na ma cee dimbale ba mu wax bu ko defee nag li nuyoo di ëmb yàlla nañ ko yàlla boole defal. ngeen baal ma xàq ci xaala bi ma leen fekkoon mu dog maa ngi leen di xaal baalu xàq ci loolu bu baax a baax waaye di yëkkati nuyoo bi nag di ko teg ci loxoom. waatul buyuta min abwaabiha fan la bunt bi nekk borom a ngi nii tabaarakallahu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara tey sàkku nag ci moom ñaan. fay sàkku ci moom ñaan tey sàkku ci moom ñaan ni mu mel rek noonu la mën a joo gis ngeen baal ma xàq ci waxin lu fi xasaw yowam bu ko defee nag kenn dégg ko ci moom kenn mësu koo gis ci moom kenn mësu koo séentu ci moom nag waaye moom dama toog ba si yàgg ma ni ci dëgg-dëgg maa ngi jëm ci dëkk boo xam ne bii ngeen baal ma nag xàq ndar du catu waaye am na lu leen yàlla defar fii ci réew mi bu mu defarul feneen ñaata dara nekk ndar ñaata jigéen a fi tari yooyu yëpp nekk ndar centre ñëpp daal nekk fi moom laay wax xale yi bi may ñëw léegi ci yoon ñi ma àndal kon lii fa tabaarakallahu mu ngi daal yàlla bu cat tàbbi nag ndax papam léppam daan na wax bu waxee yow ba pare daan ni allahumma la adur nga siggi xool ko mu ne ma sëriñ Babacar ma ni ko labbayka mu ne ma làmmiñ kat làmmiñ la rek wan nag yàlla bu làmmiñ lor yal na la yàlla taxaw yal na la yàlla taxaw mbokk yi moom daal mooma li takuna kalimatullahi hiya al-ulya waaye am na ñoo xam ne ñi bëgg nañu kalima boobu nekk suuf la waaye yàlla nga ko ci musal di ci musalagul ndar yàlla mat waaye alquran fu mu jógee dara desatu fa te alquran a ngi fi nag tabaarakallahu kon dama waxoon dootuma wax sama xalaat yépp soppi woon naa ko ba pour bàyyi ko séedi waaye forcé na ba may wax waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla daal ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ba li mu yéene ci ndar yàlla defal ko yàlla ko yàlla defal ay daaraa ngi fi xam-xam a ngi fi lépp a ngi fi ndar dëkk bu xaw a tumuraanke la ci mbay la dooma wuyu dëkk ndar dëkk bu tumuraanke la ci koom-koom boobu mooy lan bari na dëkk booy dugg daje jigéen laaj ko ci alquran dara mu tontu la fii rek nga koy amee bari na kër yooyu dugg fii ci ndar ñi fi mokkal ci ay jigéen bari nañu lool ñi fi jàng ci alquran bari nañ lool ban dëkk ngeen ko gis Sénégal neexu leen a waxal nag man yéen laay waxal waxuma ak sama bopp bu ko defee nag yal na leen yàlla taxawu moom fa tabaarakallahu taxawu na ma ci anam yëpp jàppale na ma ci anam yëpp yàggul bi mu jógee Tiwaawan kon nag bu wootee kenn waruma fee jiitu waaye man maa fi jiitu ndax maa ngi nii waaw bu ko defee nag yal na yàlla taxawu leen waaye daal ngeen xam li ngeen am xam leen li ngeen amit ngeen xam ñi nga xam ne ñu ngi taxaw pour yàq lii doon naa bëgg indi benn téere ba si yàgg ma ne jaru ko naa ko bàyyi
waaye bu ñu demee ba doomu Sénégal di jël kaamil di dugg ci duus di ko fompo xaw ma ndax mbay loo woon naa la ko wala déet dem naa ba yëkkati téere bi ni dama koy indi ma ne déedéet jaru ko waaye bu ñu ñëwee ñu waxtaan ci doomu Sénégal yi jël na alquran taxaw ci kon lii buñ ko fi fekkee dañ leen di gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu alquran fu mu jógee rek dara desu fa dara desu fa alquran mooy lépp inna hadayna inna nu tuddati inna hada alqurana yahdi lillati wa yubashir almuminina alladina yamaluna anna lahum lu tax waxul al ajra waaw bu ko defee yii yëpp alquran moo fi nekkoon di omat alquran a ngi fi bëgg a jóge alquran a ngi nekk moo fi nekkoon di defar alquran a ngi fiy jóge waaye lii yàlla na yàgg yàlla na fi des dama sippi woon lépp lu ma xalaatoon ni danaa ko wax ndax fekk naa fi sama bopp waaye bu ñu génnee danaa ko mat bu ko defee nag moom sëñ Samba yàlla na ko yàlla jàppale waaye mbokk yi in tansurullaha lu tax ngeen di ko xool nii rek du ngeen ko jàppale nii ci mbay nii ci leneen nii ci leneen xanaa di ko xool rek te soxla bu ngeen am ci alquran bu ngeen ñëwee mu faj ko tudd ci laaj dara te alquran mooy téere bi nga xam ni ku ci jàpp àgg boo geesuwul alquran mooy léppi àdduna ku ci jàpp mel na nga war a mel jëfandikoo di nga war a jëfandikoo yépp sunu borom subhanahu wa taala moo lay jàppale ba nga àgg fii mu toll nag ci ban dëkk la ñu nekk yéen a ngi ci biir fii mooy Ndar dafa bokkul ci Sénégal moo tax may laaj ci ban dëkk la ñu nekk ci Sénégal ci lis ban jullit ay jullit la ñu nekk ci yan jullit neexu leen waxal daal yàlla ñu yàlla jàppale rek yàlla defal leen sutura bu baax a baax a baax li fi xew daal mooy mu ngi ni toog amatul benn nit bu am ci koñ bi walla ci dëkk bi lay ni amuma fu ma jànge alquran alquran a ngi nii toog bu ngeen ci jàppee àgg bu ngeen ci jàppul du ngeen àgg kon yépp yu bàyyi ci xel bu baax a baax am na benn saay-saay bu ne li ko neex ci Afrique moom la ñu gën a gëm léegi ci Seydina Muhammad waaw te fii ci Sénégal la sukkandiku pour wax li mu wax mu ne lépp loo xam ne li ñoom jële nañ ko ci seen réew indi ko fii ci Sénégal lu mu leen fekke woon ñu bàyyi ko jàpp ci li ñu leen indil ah du ngeen ma wuyu am na walla amul ma di ci wax fu ñuy takkee sëy fu ñu koy reconnaître kon bi fardillahi wa sunnati rasulihi dàqu na fa imsaakun aw tasrixun jamaa ma defoon meer ngeen di wax jamaa jab déet lu ngeen war a wax comme que gëli ngeen ko fële mi wala balul ak du ngeen ma wuy bokk yi jamaa allahu waaye léegi jamaa jamaa allahu waaye léegi jamaa comme que jëlee nañ ko ci jàkk ji yóbbu ko fële ne bu jàkk ji kontewul mahkama ku fa nekk di jiite kon jamaa alqaadi shamlahuma wa ataaba fu mu ko gisee ba di ko defar bu ko defee nag lii sëriñ bi nekk dañu ñëw rek pour ñaax leen ci ngeen gën ci jàpp gor du geesu surtout
gor gi tax ñuy wax gor nag mooy ki nekk jullit waaye waxuñu fii rek toog pour nit ki rubba qaari'in wal qur'aanu lu tax ñàkk jëfe jàng alquran ba pare te doo ci jëfe dara te wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul wa baada lam yaxkum murattiba yabin alkafiruna alzalimuna alfasiquna kon ñun ban lañ ci bokk neexu leen a waxal daal man dama bëggoon waxtaan ñu weccee ko ba ngeen xam ne kii li mu toogee lu rëy la ci ñun lu rëy la ci ñun mbokk yi bu leen ko gis nii rek di dem ndax kii fi mu leen jëme ak fi mu leen ombat jëme moo gën fuuf fu ñu keneen mën a jëme ndax du xalaatam lay demee alquran lay demee waaw alquran rekk lay demee kon ñun ñëpp ñu bar ko fonkaat ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba lépp dellu si ndar nag laaw la cet ndar moom laaw la cet kër sëriñ Muhsin a ngi fi kër sëriñ Mamour Ndiaye a ngi fi daara yi bari na fi lool ñëpp a ngi jàng alquran waaye nag rubba qaari'in yàlla anhu lu tax ñàkk jëfe gee tax mais bu ñu ko jëfee woon bu ko defee nag bu waxtaan wi du gudd waaye lii daal yàlla na ko ci yàlla dimbale daf ma taxaw nag mbay a ngi lay seedal yàlla Sidi ak ñi ànd dafay ñëw ci man toujours di ma taxaw guddi ak bëccëg te bëggul kenn ku ko yëg waaye nag góor gi daf ma waxoon ni sëñ Babacar boo bëggee wax dëgg yàlla na fekk la ngay wax yaa ko war a wax fa nga koy waxee yàlla nay foofa ña ngi koy waxal yàlla nañu moom wax ji kon li ma bëgg a wax nu mu mel kon dëgg laay bëgg a wax kon kii jàppaleen ci gor du geesu waaw gor du geesu laa taltafit ñu ne lu tax mu ne innal karima xayuru te it wa maa kullu baydain shahma du lu weex rek di geres dellu si leen ñun ñëpp di ay jullit tënku ci alquran alquran ku ci tënku ci ngay atte woo mais 95% sondé ba pare ñu tënku ci kon alquran bi ñun kon ban classe la ñuy teg ay jullit lañu walla muzabzabina bayna laa ilaha illa wala ha ila mbokk yi buñ ko toppee duñ fi jóg te fekk naa leen ngeen tardé jàppale